ñu ñëwaat nag ak yéen ci seen jotaay bi ñu tudde jotaayu mag ñi di leen ci fàttaliku di leen ci waxtaane ngir di taasu ci seen barke yooyu waaye ngir nafaraat itam seen dund gu barkeel googi nga xam ne dund la gog dund gënu koo tedd gënu koo barkeel ndax ki ñu ko dundal mu dundal leen ci moo ko waral muy borom Tuuba mii nga xam ne moo lépp ñëpp moom te kenn lënd ko ci dara mooy mag ñoo ñi taxoo woon ak moom ba sëriñ bi defar leen marale leen ak seen borom ba tey jii ñu amub cër bu ñëpp yi dégg ci yoon wi tey nag ñu tànn ci kenn ci jàmbaar yooyu tànn ci kenn ci murit saadix yooyu tànn ci kenn ci koo xam ne bu nu ko tuddee yoonu murit dana ko xam yoonu murit du ko laajte mukk muy Serigne Souleymane Diop nu fas yéene ko waxtaane tey ay jaar-jaaram ak dundam mu mën noo jariñ waaye ñu mën a xamaat jëmm jooji ana mooy kan. Balaa nuy dugg ci waxtaan wi noo ngi jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo sàkku nu waxtaane jëmm ji di Serigne Souleymane Diop kon noo ngi profito di wax ne képp koo xam ne am na mag moo bëgg nu waxtaane ko rek nga bindal na ko ci commentaire yi baa nga yónnee ñu ko ci sunu WhatsApp su ko defee danañ mën a jël mag moom yi indi ci ay waxtaan ñu indi ko ci penc mi ci daara ëtt waxtaane borom Tuuba kon ñu tàbbi nag ci waxtaan wi ci kii ni bëgg a waxtaane ana mooy kan di Serigne Souleymane Diop kan mooy Serigne Souleymane Diop ak naka lañ ko bëgg a waxtaanee tey ba ñu am ci ak xam waaye nag am ci ak gën a xam ak leeru ci ak dundam te it ku mat a xam la muy Serigne Souleymane Diop mii ku mat a déglu la it bu ñu bëggee xam nag kan mooy Serigne Souleymane Diop ñu man cee tudd ne moom kat kenn la woon ci taalibe yi toppoon ku baax ki ba làq ngërëmam waaye bu ñu bëggee xam mooy kan man at la gane jamono kan mooy way juróom wu góor kan mooy way juróom wu jigéen ana fan la jànge alquran ana ku ko jàngal digganteem ak ku tedd ki borom Tuuba digganteem ak mag ñi loolee kon dañuy teewlu danañ ci yaatal lu nu mën a dégg neem soob na ku baax ki moom Serigne Souleymane Diop nag ñu gën koo xam mi ngi feeñ jamono maanaam mi ngi gane àddina ci atum 1845 waaye juróom wu góor mi ngi tudd Serigne Mandoumbe Diop moom Serigne Souleymane Diop cosaanoo ci askanu Marina Diop di askan woo xam ne askan wu ràññeeku la ci alquran ak xam-xam ak dunde seenu ñaq ci askan wu wi la bokk moom Serigne Souleymane Diop Serigne Souleymane Diop waaye juróom wu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Sarr Diop moom it mi ngi bokk ci askan wu ràññeeku ci diine kon ñoom ñaar ñoo séq Serigne Souleymane Diop mii moom Serigne Souleymane Diop nag bi mu demee ba mata jàng muy mata dal alquran way juróom wu góor moo ko jàngal alquran moo ko dalal moo ko jàngal ginnaaw bi it mu laxas moom Serigne Souleymane Diop dem ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiang Fallo fekki aalim bu mag boobu di Serigne Mamor Madiang Fallo Serigne Mamor Madiang Fallo moom yi moo njëkk yor soxna Aminata Lo mi way juru Serigne Mahamadul Mustafa al Karim Serigne Mamor Madiang Fallo moom yi moo ko jàngal mboolem fànni xam-xam yëpp ba mu géeju lool nekk aalimun muhallamun ca jamono yooyu yi nga xam ne nag nekk na ko foofii ca kër Mamor Madiang Fallo moom Serigne Souleymane Diop soxna Aminata Lo moo nekkoon ndeyu daaraam soxna Aminata Lo wax naa la ne la mooy waajuru Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara rek dey
waaye boobee tabbisee gut ci loxol ku baax ki soxna Aminata Lo sëriñ Mamor Madieng Fallo moo ko njëkkoon a yor ci sunuy nopp boobee nag moo nekkoon ndeyu daaraam foofee moom sëriñ Souleymane Diop moom nag bi mu nekkee ndeyu daaraam soxna Aminata Lo daana ko toppatoo di ko toppatoo ci lu baree bari nga xam ne nekk na fa jàng fa ba xam fa lam fa war a xam lu bari dund fa itam lu baree bari moom Serigne Souleymane Diop léegi nag bi mu noppee nag ci fànn yooyu ana lan moo ko xamale ak Serigne bi maanaam fan la jébbuloo ci ku baax ki ak kañ la jébbulu ginnaaw géej gi wala njëkk géej gi ndax yooyu ay xeeti moom Serigne Souleymane Diop nag mi ngi jébbulu ci borom Touba ji màgg ji lu jiitu muy dem ci tukkib géej gi am nañu wax ne kër Madieng Fallo la jébbuloo am nañu wax ne kër Makala la jébbuloo waaye lu ci mën a am ak lum ci mën a doon Serigne Souleymane Diop ku teel a ànd ak Serigne bi la ba tax na Serigne bi moo ko tarbiya ba gërëm ko moom Serigne Souleymane Diop Serigne bi it bi mu ko gërëmee da ko féetale ak alquran mu doon liggéeyam Serigne bi féetale ko ca loola muy jàng ak a jàngale moo tax fu mu masaana nekk moom Serigne Souleymane daara la fay njëkk a def ngir jàng ak jàngale Serigne Souleymane Diop sanc na ay daara yu bari ngir di ca jàngale ak di ca bay di ca tarbiya ci ndigalul Serigne bi muy borom Touba aji màgg ji fu mel ne daaru jang ak daaru xulle ak yeneeni daara yoo xam ne moo ko sanc moom Serigne Souleymane Diop ci ndigalul ku tedd ki borom Touba ginnaaw bi nga xamee ne nag borom Touba aji màgg ji ñëw na njaareem ci la ko digal nag mu ñëw njaareem moom Serigne Souleymane fekk si ko ngir mu jege ko Serigne bi di ko liggéeyloo ci bi muy borom Touba aji màgg ji fu mel ne daaru jang ak daaru xulle ak yeneeni daara yoo xam ne moo ko sanc moom Serigne Souleymane Diop ci ndigalul ko tedd ki borom Touba ginnaaw bi nga xamee ne nag borom Touba aji màgg ji ñëw na njaareem ci la ko digal nag mu ñëw njaareem moom Serigne Souleymane fekk si ko ngir mu jege ko Serigne bi di ko liggéeyloo ci jàng ak jàngale muy jàng alquran ak jàngale ko Serigne Souleymane Diop ku jëfe woon ndigalul Serigne bi la ci wet googu moom Serigne Souleymane من الشيطان الرجيم ربي moom Serigne Souleymane nag ku Serigne bi gërëm la bi nga xamee ne Serigne bi gërëm na ko da ko wax ne ko Souleymane mu ne ko Mbàkke mu ne ko waxal li nga bëgg ma defal la ko Serigne Souleymane it ne ko Mbàkke lépp loo may defal nang ma ko defal ëllëg yowmal xiyaam muy ci àllaaxira moo tax Serigne bi nëbbu mbiram fii ci àddina waaye ku rëyub cër la lool te ci biir waxtaan wi dana ci feeñ moom Serigne Souleymane nag bi nga xamee ne Serigne bi
indi na ko fii njaarim daf koo digal mu dëkk ak moom wax nañ ne moo soxna Faat Ja Mbàkke borom taalibe gu rëy ga ñoo sosoo woon ay kër sëriñ bi daana ko seet si ca kër ga moom sëriñ Souleymane te loolu ab cër la ci biir këram ku sëriñ bi fonkoon la lool moom sëriñ Souleymane Diop moom sëriñ Souleymane Diop it ku bëggoon borom Tuubaa la lool ba amu ki sago lool nag moo tax su masaa jëm ci sëriñ bi moom sëriñ Souleymane su masaa daa dem ci sëriñ bi di ko siyaare ji moom sëriñ Souleymane Diop daan ànd ak ndaw waaw daan ànd ak benn taalibeem ngir moom bu jàkkaarloo ku baax ki moom sëriñ Souleymane du ko mën a xool ngir tàggoo ak sagoom maam du mën a jàkkaarloo sëriñ bi ngir tàggoo ak sagoom moo tax daa ànd ak ab taalibeem ngir lu mu mën a wax rek mu mën koo xam noonu cofeel googee la amoon ci borom Tuubaa te it muy cofeel gi nga xam ne ci la ñëpp rawante muy bëgg Sëñ Tuubaa ndax asidqu fi mahabbati cheikhil abad ni ko Sëñ Tuubaa waxee bëgg ko muy lépp moom Sëñ Souleymane Diop amoon na ca loo xam ne moom yéemoon nañ ña nga xam ne jamonoonte woon na ak ñoom ci bëgg Sëñ Tuubaa ba amul tago ba sax bu jàkkaarloog sëriñ bi du xamante lu muy def moo tax buy dem di ko siyaare ji day ànd ak ab taalibe ngir mu mën a xam li muy wax moom nag sëriñ Souleymane Diop ku sëriñ bi wóolu woon la lool daana yebal ay mbooloo yu bari ngir ñu jébbalu ci sëriñ Souleymane Diop mii dem na sax moom borom Tuubaa ba wax ci sëriñ Souleymane Diop wax joo xam ne wax ju rëy la ndax mas naa wax ne Souleymane mii de ku ko topp da nga mucc tey da nga mucc ëllëg te loolu rek la ñuy toppee ab sëriñ muy mucc tey ak ëllëg yomal xiyaam te borom Tuubaa moo ne sëriñ Souleymane Diop képp ku ko topp da nga mucc tey jii ak ëllëg ji nu jëm moo tax daana ko booleeg mbooloo ma bari moom sëriñ Souleymane Diop loolu ab cër bu rëy la moo tax sëriñ Musaa Ka ba muy lim seex yi ca téereem boobu bi tudd Matlabul Haajaati dafa wax ne sëriñ Souleymane Diop la Bamba wóolu ba wax ne képp ku ko topp kiilu waaw sëriñ Souleymane Diop la Bamba wóolu ba wax ne képp ku ko topp kiilu mooy waxi ku tedd ki borom Tuubaa loolu yi seera la ci waxi borom Tuubaa jooji aji maggi ji mu wax ci sëriñ Souleymane Diop فاق بدائع الفتى حسانا لك كتابي بغراف حانا لي بآفراقي الألحانا هديتنا ولم تزل رحمانا وقت للتقديم والأمانة آتيتني الذي محل أدرانا بذرت بالأوطان والأقرانا لي وأبت البشر والجيرانا كفيتني قوما حووا قسرانا في الأمور والجنانا تأبلي بلا أنا الجنانا ذللت من بالبار قد آدانا والبريا من بالنبي عدانا يذكرك اللهم يا من دانا نبيت عني قبل قتلا قانا وسيلاقي الوقت والدقانا جذت البحور ريدني ممانا بالمنتقى أتت لي زمانا جزاء ربي رادني السلطانا مع الأمين والمنى أحتانا
أشكره ولم يزل ديانا شكر الذين شاهدوا عيانا ناديته وبالمنى فجانا وبالنبي أنستني مزجانا الحمد لله الذي أدانا لذا وبالأمين قد فدانا محمد وأبل القرآن شكري إلهي علي أنا نفع شكوكي قادلي تبيانا وزادني اليقين والبيان أمنني وأبل الإسكان وطيب الفؤاد والمكان لأقضابي ومحل عصيانا كما كفاني من حوى طغيانا قلبتني يا مالك الأحيانا يا من مع القطأ والنسيان وجهت لي ما قادني برهانا يا من ينور بي الأذهان مددتني ما زادني إيقانا يا من كفى موتي لمن ألقانا أبقيتني طيبت للأزمان ولي وأبقى الروح والجسمان لجت بالبقاء منذ حانا من قد قلوا وكسروا الألحان ذل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أظهر العدوان Sëriñ Souleymane Diop cofeel gii mu amoon ci ku baax ki tax na mu jëloon ab taawam muy taawam bii di Sëriñ Diop Souley jébbal ko borom Touba boole ko ci waa Daaray Kamil moom Sëriñ Diop Souley mii di taawab Sëriñ Souleymane Diop bokkoon na ci ñu jiite woon Daaray Kamil njëriñ loolu yi moom Sëriñ Souleymane Diop def na ko waaye it Sëriñ Souleymane Diop borom Touba it wormaaloon woon na ko lool li tax nag loolu yi muy baatu wormaal gi ñëw ñu ne defoon na ko Serigne Souleymane Diop loolu borom Touba moo ko seere borom Touba moo seere loolu ndax su masaa ñëw moom Serigne Souleymane jëm si ci borom Touba ci ku baax ki Serigne bi day waajaat maanaam Serigne bi day waajaat defaruwaat ndax wax nañ ne Sayyiduna Ousmane bunu Affan borom kersaga Sëñ Tuubaa taggu ko ca wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa gis Ousmane di ñëw bu fekkoon mu toog xaw a kii day defaruwaat jekkandi ko waat ngir mu ne Ousmane kat yàlla da ko rus malaayka yi rus ko moo tax ma rus ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan wax borom Tuubaa it day mel ne noonu la deme woon ci Sëriñ Souleymane Diop ndax borom Touba moo wax ni moom Sëriñ Souleymane Diop saa su masaa jëm si ci borom Touba wax naa la ne ku baax ki day waajaat ba mujj borom Touba wax leen ne leen li waral bu Souleymane Diop di ñëw jëm si ci man may defaruwaat man borom Touba bi ma nekkee ci géej gi ba waa ahlu badrin di ñëw jamono yooyee wut si nasaraan bi dama caa gis koo xam ne xàmmiwuma ko Souleymane mii sëriñ bi nee na bi mu nekkee ci tukki bi jamono yi ko waa ahlu badrin di gane si ban ñëwee ca ñëw ga sëriñ bi nee na daa gis ca waa ahlu badrin ca malayka yi koo xam ne sëriñ bi nee na xàmmiwu ko ak sëriñ Souleymane Diop daan ne moo tax may defaruwaat ngir wormaale ko te lii bi ko ku tedd ki
aji màgg ji wax moom borom Tuubaa عصمني من الإتاب ولنا أحمد ربا كون أولي علنا عصمني من الإتاب ولنا تعال جهاد تباقنا ثناك في ظاهري وباطني بعضنا حبي لها ولنبي تبينا أذكر شكرا يزيد يقنا ولي لا يفضي دواء يقنا بجلني من كريم مكنا وطيب الرزق لنا والمسكنا إلي قاد الله أجرا حسنا ويقظا طيبني والوسنا wax ji nag njaareem la ko ku tedd di ko waxe ba mu koy wax Serigne Modou Mamoun moom Maam Cheikh Anta ak Serigne Abdoulaye Jaxate fekk woon nañ jotaay ba radiyallahu taala anhuma digganteem ak mag ñi moom Serigne Souleymane Diop Serigne Souleymane Diop ku amoon ak jaxasoo la woon ak mag ñi ñëpp rawatina ku mel ne Serigne Massamba Diop Sam moom bokk ci mag ña ndax ñoom ñaar sëriñ bi moo ne leen woon moo leen waxoon ne na kenn ku ci nekk denc sa doomi moroom muy sëriñ Souleymane Diop denc doomi sëriñ Massamba Diop Sam sëriñ Massamba Diop Sam denc doomi sëriñ Souleymane Diop sëriñ Tuubaa moo leen ko digaloon moo tax ku ci ne yoroon na doomi moroomam te loolu yi ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ci seenug njaboot ba léegi ñi ngi koy def ñu ngi koy wéyale ba léegi bokk na ci li ñuy dundal ci seen biir muy wax jooju ku baax ki waxoon ne kenn ku nekk ne denc doomi moroomam ba léegi luy wéy la ñi mu jaxasool nag ci mag ñi sëriñ Balla Faali Jeng ca la bokk ràññu ko na ca lool sëriñ Daaru Asan Njaay ràññu ko na ca lool maam Cheikh Ibrahima Fall Bablu Muridin ràññu ko na ca lool sëriñ ma Ndumbe Mbakke Xabaan ràññu ko na ca lool ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke moom it ba borom Daaru Moxti ràññu ko na ca lool ci mag ñim jaxasooloon foofee lil malik rahmani washakuri zakara imu bin nabi rajimi wa alihi wa sahbihi nujumi billahi maradu nadara jawali wa ghayrihi qatam bila tanawuli إلا النبي وجدت قبل فندري ما قد كفاني الهدى كالكدري بالمنتقى وجدت من دكارو ذكر بي قد كبك بالمكارو للمصطفى الماحي بلا مناكري أرب مني قبل في كرم بصام مبارزي moom Serigne Souleymane Diop nag kóllëreem ak mag ñi tax na tudde woon na doom Serigne ma Ndumbe Mbakke Serigne Souleymane tudde na ko doom ak maam Cerno borom Daaru Moxti Serigne Souleymane Diop tudde na ko doom Serigne Souleymane Diop nekkoon na it ku tabe lool bokk na ci ay jikkoom daana joxe hadiya lu bari lool lépp lu ma masaa am ci mbay
borom Tuubaa la ko yóbbul hadiya ba borom Tuubaa ba mu ko yónnee hadiya ja ba mujj sëriñ bi da koo digal ne ko su liggéeyu mbay mi àggatee na nga ko xaaj ñetti xaaj benn bi nga jox ko waa kër gi ak waa daara ji muy seenub dund benn bi nga di ci dimbale ñu ko aajowoo benn bi nga def ko muy sa hadiya noonu la ko sëriñ Souleymane Diop daan defe lenn ci mag ñi mu àndaloon ñuy ay taalibeem bokk ci sëriñ Maam Mor Gueye ak sëriñ Maam Mor Gueye sëriñ Mor Naar sëriñ Maam Mor Kare sëriñ Maam Mor Kumba Gueye ak sëriñ Xabdu Ndiir ak sëriñ Modou Fall ñii ñoo nekkoon jëwriñi taalibe yi ci sëriñ Souleymane Diop ila fiwaaya wa li gayri almuntaqam man la yu'ibuni wa yalqa mataqa li gayri rabbi wa li gayri almuntajab yusaqu man zaida fiya waxtajab radatu ada al-ilahi wa nabi wala yazalu mubridi bi muznibi moom sëriñ Souleymane Diop nag nekkoon na ku bari mbooloo lool ku ragal yàlla ku bëgg borom Tuubaa ba amu ci sago wax naa leen ko léegi ku ñeme hadiya ku dëddu àdduna ku woyof ku set ku sell lool ku bëgg alquraanul karim ak xasaayid yi ku rafet jikko mu nekkoon murit saadiq ci lii la sax muy jaamu yàlla ak liggéeyal ku tedd ki borom Tuubaa ak yar njaboot gi ak topp sëriñ bi gannaaw sëriñ bi ci saaxir nag gannaaw bi sëriñ bi ci saaxir bi mu ñibbisee Tuubaa mu jébbalu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke al Karim di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ba ci weeru juin 1929 ci la sëriñ Souleymane Diop wuyi ji borom Tuubaa ab liggéeyam ca la mat ca la wàcc ab liggéey ca njaareem ñu andi ko fii Tuubaa ci armeel yu mag yi ci teewaayu kilifa yu bari ci kilifa yoon wi ak taalibe yi kooki yàlla nañu ko borom Tuubaa fayal te yokk ay leeram dundu leeru àddina yokk leeram fa mu nekk ca àllaaxiral ca barsaqul muridin moom sëriñ Souleymane Diop moom nag sëriñ Souleymane Diop li mu dund ci ay at mooy 84 ans maanaam juróom-ñett fukki at ak ñeent la dund ci atam moom sëriñ Souleymane Diop moom sëriñ Souleymane Diop ñii ñooy ay xalifaam bokk na ci sëriñ Diop Souley sëriñ Mariama Diop sëriñ Thierno Diop sëriñ Daam Ndumbe Diop moom moo mujj ci doom yi sët yi nag sëriñ Modou Diop Mati Dieng sëriñ Fadlu Diop moom it bokk na ci ay sëtam ak ñi fi ne yàlla na leen ku borom Tuubaa ñi fi des barkeel te guddal seenu fan te wéral leen ci barke xasaayid yi ko fi nekkal it mu yàgg fi loolu te wér ña jiitu jiit borom Tuubaa dolli seeni leer te taas ñi seen barke ci barke xasaayid yi kon lii lañu indi woon ci dunduk jàmbaar ju tedd ji muy Serigne Souleymane Diop doon koo xam ne yaakaar naa yoonu murit moom du ko laajte ndax xam na kan mooy Serigne Souleymane Diop su ko defee it nun ñi nga xam ne itu tànk lan ñu man koo xam ne kii kat moom ku mat a xam la ku mat a dund la ku mat a gëstu la lii nag fii rek lay amee ci daara ëttu waxtaane ji màggi ji borom Tuubaa kon ñoo ngi sant bu baax ñi doon teewlu di jaajëfal ñëpp nag kon képp koo xam ne rek am na mag mu bëgg a xam ba bëgg na waxtaane ko bu nu ko
waxee des na ci gëstu baa boog nu xool ku mu ba xam ci dara indi ko waxtaane ko nem soot na borom Tuubaa lii nag fii rek lay amee nag ci daara ëttu waxtaane ji màggi ji borom Tuubaa kon nu wàcc kàddu yi wa axiru sawtina maa ngi tuub nag di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Alla Ndiaye moom ci liggéey bu sell bu set bi muy liggéeyal ku baax ki borom Tuubaa rawatina ci yaatal liggéey bi ba kenn ku ci nekk man cee jot ci biir réew mi ak bitim réew suñu àll noo ngi lay jaajëfal di sant bu baax mel ne liggéey bi da ko doon jàlle en direct ci YouTube muy site YouTube ëttu waxtaane borom Tuubaa TV dañ mel ne ma nga fa doon jàlle en direct loolu yi nag ki ko jàppandal di Serigne Alla Ndiaye noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di ko ñaanal borom Tuubaa gën koo kàttanal te dolli ay xéewalam te dolli ak wéram ci barkeb xasaa iti borom Tuubaa yi day mel ne daal nii rek la kenn ku ci nekk wet gu la Sëñ Tuubaa man loo nga ko cay jàppale nga ci maam nga ko cay jàpp nga cay jàpp di ko di ci liggéey loolee dana am solo lool kon Serigne Alla jërëjëf ñoo ngi lay ñaanal Serigne bi kon na ko ñëpp seetaani foofee ca YouTube bi dana fa gën a yaatoo neem soob na borom Tuubaa حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب خالق الورى مولانا مع الفرا والذحذ الفتانا والذكر الحكيم قد آتانا دعوته وقبل لي أرانا قبل الذي حسدني فلانا لأقط بي ورم شاناك وذان لي عند العدا ما شاناك لك أواجهنا إحسانا فقبدائع الفتى حسانا لك كتابي بأراف حانا لي بآفراقي الألحانا هديتنا ولم تزل رحمانا وقت للتقديم والأمانة آتيتني الذي محل أدرانا بذرت بالأوطان والأقرانا لي وأبت البشر والجيرانا كفيتني قوما حووا قسرانا suñ leen des mooy tursaanil mawti baqaaullaahi gis nga fam engagé baqaaullaahi saxu yàlla gi la saxu yàlla googee ab xaaniyallaahu nee na moo fi saxa li wajhillaahi ngir jëmmam ji lu ci waay man ki lii moom kenn da ci mënut dara xanaa nga dem ba ci yàlla kalaame ji boo ko mënee de xëy na waaw Sëñ Tuubaa nee na samak sax fi mooy saxu yàlla gi saxu yàlla gi mooy samak sax fi ni ma koy firi nañ ci wolof mooy dama ne rajo Sénégal bii li fekk déggagoo ñu tàgge ci yàlla te muy dëgg tey daal yàlla lañ tàgge te muy dëgg Ahmadul Xadim mi ngi fi sax te du fi jóg faw abqaaniyallaahu li wajhillaahi fee daa waxoon ne wu bi baqaa yasurru ahmada samak sax fi mooy bégloo muhammad ahmada bi ahmadu muy rasuulillaahi bii nag mu ne samak sax fi mooy saxu yàlla gi ndax li wajhillaahi dama fee sax ngir jëmmi yàlla ji abqaaniyallaahu li wajhillaahi loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind soo demee ci xaatimatu munaajaati fekk ko fa waaw Sëñ Tuubaa bind loolu fee fa ci dell waxee na ko nu ne te lépp tawhiid da koy lal Sëñ Tuubaa ne dafa jub aji sax la nga demaat feneen mu ne kafaaniyal baaqi kafaaniyal fegal na ma albaaxi yàlla mii nga xam ne mooy aji des bi moo fi sax faw kooku de lu ne mën na ko ndax mooy borom kàttan gi kooku lu ko neex def inna Allaaha yaf'alu ma